Kër Massar point info ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu seen ànd ak suñuy programme tey nag ñu ngi fii si Kër Massar Nord plus précisément si li nga xamante ne moom mooy cimetière li ñu fi indi nag mooy li nga xamante ne moom mooy le comité de rénovation de Kër Massar ak aussi les collectifs de jeunes de Kër Massar doon dajaloo fii tey pour waxtaan li nga xamante ne moom mooy armée yi nekk fii ci Kër Massar ñi nga xamante ne nemmeeku nañ ne daanaka fees na amatul benn place bi nga xamante ne dafa suulee néew ba tax na léegi commencé nañ sax di tegle li nga xamante ne moom mooy néew yi si biir armée yi mu nekk nag un sujet boo xamante ne vraiment mu nekkoon waxtaan bu am solo pour xool pour ay solution par rapport ak lii sa ak sa problème la donc ñu déglu leen seen waxtaan ñu ñu bëggoon rek nga ñëwaatal ñu tuuti solo su bés bi li leen fa dala tey waxtaan bi penc bi tey lan moo leen fi indi tey. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sallam li ñu fi indi mooy daje waxtaan mbirum dëkk bi rawatina lu jëm ci armée li tey ku ni dund ni dee kullu nafsin zaiqatul mawt te ci suuf la ñu binde ñu ngi dund ci kaw suuf bu ñu dee ci suuf la ñuy delloo kon nag foofu ñu ñuy delloo war nañ koo bàyyi xel yàlla dogal na dëkk bi amoon na ay armeel mais armeel yi fi nekk tey baarakallaahu tey population bi dafa ëpp doole espace bi loolu tax nag léegi armeel yi fees na ñu ni bëgg nag waajal yeneeni armeel balaa gën a ñaaw tabaarakallaahu ndax di suul ci kaw suul di suul ci kaw suuf egg nañ ci léegi maanaam dañuy tegale néew yi di suul yax di suul néew di delloowaat yax yi kooku nag dëkk bi ñàkkagul suuf suñu mën a yaatale armeel yi lii moo ñu tax tey ñu daje fi kilifa yi def naa ne jaraaf mu ngi fi Aldo tabaarakallaahu magi dëkk baa ngi fi imaam Malick Niang président imaam yi mu ngi fi tabaarakallaahu ak yeneen kilifa yu bare mënumaa lim tabaarakallaahu loolu laay gàttale li ñu aouzu billahi samil alim min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbi woon voilà mbokk yi ñuy déglu ak yi ñuy seetaan fii ci Kër Massar ci barab bu tedd bi feetu jumaa ji dañuy taxaw man maay imam El Hadj Malick Niang président départemental des imams de Kër Massar moo amoon benn soxla boo xam ni dafa ñoo yitteel yàgg na nu bëgg nag ku ñu si jàppale lool ba nu am ko mooy ay armel xam ngeen ni ko imam Kandji waxee léegi minha xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxraa fi ñu bindee muy suuf ci la ñuy dellu kër yi bare nañu lool nit ñi bare nañu lool te nit ñëpp si suuf lañ jëm mu mel ne nag egsi nañ ci jamono joo xam ne armeel yi réew mi yëpp a fees surtout nag armeelu Kër Massar yi ak mboolem gox yi wër Kër Massar léegi dañoo am jafe-jafe fu ñu solti ñun imaam yi ñoo war a revendiquer lii ndax ñooy ànd ak néew yi ci armeel yi armeel bu ñu egsi bu ñu gasee tuuti ñu ne fii nit a fi nekk suulal dañuy dem ba nga xam ne sax bu ñu gasee dañuy jël yax yi maanaam suul néew ba pare jël yax yi tegaat ci kaw néew bi suulaale ko ci muy néew jàmbur loolu nag buñ ci eggee ci ñàkk pexe te il faut que nit ki moom su ma amaatoo fàq baroo nit bu faatu dañ ko war a suul dana am jafe daañu nekk ni dundi jafe-jafe moo tax ñuy laaj di ñaan ñi nga xam ne ñoom seen loxo seen i kattan ak seen i pexe egg na ci muy nguur gi ak ñu mu àndal ñu fexe ba ci fii ci forêt classée bii bu mbaaw bi ñu jox ñu si hectare yoo xam ne danañu si mën a continuer di si fi armel ndax it nag bàyyi ko fi jëmal lu dul jeex ci nit ñi faatu foog naa nit ñi denc nit ñi moo gën a nekk farata ka bàyyi espace boo xam ne dañ naan pour dañ koy def lii wala laa ndax it lii moom farata la nit ku faatu ñu denc ko farata la munta ñàkk kon nag loolu la ñuy demandé ñi nga xam ne ñoom la ñu yor kattan yor ngóor gi ak ñi nga xam ne yor pexe ñu jàppale ñu ci armeel yi nga xam ne moom la ñuy sàkku fii ci forêt classée bu mbaaw bu wala bokk forêt classée bu bii ci Kër Massar ci charte rawatina nag côté bi nga xam ne moo dëppoo moo jege Kër Massar ñu daggal ñu fi lu war a mat 10 hectares yoo xam ne danañ fi denc ay néew su ko defee keneen ku ñëwit mën fee denc ay néew waaye daal ñu am armée loolu daal moo doon sunu revendication ñu ngi koy ñaan nag ba président de la République nga xam ne moom tey moo mën a joxe ndigal pour ñu joxe ko moo jàppale ñu ci loolu ci turu mboolem département bi waaye ci turu mboolem jullit ji dëkkee ji gox bi. nekkoon na suñu revendication suñu doléance ñu toppoon ko ba ñu dig ñu 10 hectares 2 pour chrétiens yi 8 pour musulmans yi. En 2016 ñu demandé woon président de la République bu mu joxe accord boobu loolu nag la ñu bëggaat moom la ñuy beesal
di ko fàttali moom wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa sallam ala man tabil huda. asalaamaaleykum dañuy wax rek di aborder dans le même sens di wax ne loolu demande la sociale pratiquement ndax Kër Massar ku fi dëkk xam nga ne ñi njëkk a wax li ñu wax loolu lu am la ku fi nekk rek xam nga ne armeel yi fees na te armeel mënul nàkk ci dëkk. donc loolu moo tax plaidoyer boobu demande boobu dama ci souscrire di ci jàppale population yi di ñaan autorités yi ñu réagir pour que véritablement ñu mën a am fii au niveau de Kër Massar au niveau du département ay armeel digne de son nom yoo xam dina yaatu nit ñi mën ko utiliser pour di fa mën di denc te loolu mën na nekk fii au niveau de la forêt classée. C'est très possible, d'autant plus que ça a été une promesse. Donc dañuy demande rek à ce que promesse boobu ñu respecte ko 10 hectares ya ñu promettroon foofu 8 yi pour jullit ñi 2 hectares yi pour les chrétiens loolu mun na nekk su ko defee ñu xool nuñ ko diligenter pour l'intérêt des populations. Donc loolu moo doon kàddu yi te ñu ngi ak ñoom di leen jàppale ci boobu demande. donc loolu moo doon kàddu yi ñu ngi sant ñëpp salaamaaleykum wa rahmatulah. ko doon jël rek ngir remercier ñi nga xam ne teewoon nañ ci jotaay bi tey te collectif bi woowoon leen mbiri armée itam moo taxoon rek ñu woote jotaay bi di ñaan nguur gi di ñaan les autorités yi nekk Kër Massar ñu accompagner population bi ba état mën ñu jox extension de cimetière loolu daal moo doon mëbët bi ñu ngi remercier imam yi bi fi teew yëpp di remercier le président départemental Babacar di remercier population bi nga xam ne teewoon nañ ci réunion bi. di leen xam ne nag nii rek la dëkk na ñëpp di ñëw porté wu si gannaaw collectif bi pour que vraiment lépp li nga xam ne njariñ la pour Kër Massar ñu mën koo aborder ñu mën koy waxtaanee ngir Kër Massar mën a joyantiku bu baax. donc loolu daal moo doon suñuy kaddu ñu ngi remercier ñëpp di sant ñëpp di souhaiter une bonne et heureuse année comme tey la ba 31 décembre bépp doomu Kër Massar fu la suñu kaddu gi di fekk rek ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la xéewal defal la teraanga sutura defal la ndam ci la ngay yëngu. yàlla na yàlla taxawu Kër Massar te may ñu ndam jërë ngeen